assalaamu aleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziar te di fas yéene àndaat ak yéen ci seen bii di Sunu Tarixa Vision. bokk na ci li gën a yombal njariñ li mooy ngeen di abonné te di partager vidéo yi ndax ñëpp di ci jot aywa. dafa wax ne lii dañ koy faje boobu metti da ngay njëkk a bind saaru li ilaafi Qurayshin jël nag junj yi nga xam ne moo nekk fii xaw ma ay araf moom it da ngay tiim téere bi rek gis ko rëdd ko nañ ko rëddi waaye dafa nekkut ay baat yu ñuy jàng di ko firi mbaa dara waaye daal boo bindee li ilaafi Qurayshin da nga ci teg nag junj yi nga xam ne moom lañ bind fii daal di koy jàmb nag raxase ko bopp bi ba tey mel ne mën ngaa jël kër itam teg ci sa bopp noonu tàmbalee def ndox di raxas nag loolu day faj mettitu bopp. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné